d'accord ma ko nag voilà avec tout le respect que je vous dois avec tout le respect que je vous dois avec tout le respect que je vous dois je sais faire ça mieux que vous mais par respect aux Sénégalais qui nous regardent je ne me rabaisserai pas à votre niveau monsieur le ministre les Sénégalais nous regardent et je pense que la question liée au terrorisme devait être débattue de fond en comble tey lépp loi bu ñu voté ci Sénégal daf ñu engagé ñun ñëpp dañuy sëkk d'accord ci même si bu fekkee ne d'accorduñ ci moo tax yenn débat yi bu ñu ko war de waruñu ñëw ba fii di leeral la lanterne des Sénégalais waruñu xaar ba nit ñi naan suba génn leen ñuy door a expliquer je pense que séance d'explication boobu moment de communication yooyu moo njëkk jiitu ndaxte loi pour askan bi lañ koy def bu ñu demee nag ba mënatuñu expliquer askan bi loi yi lan la wund je pense que nañ ko bàyyi te je pense que ne question terrorisme am na solo boo xamante ne ñu ngi koy lié ak extrémisme violent ñu ngi koy lié ak obscurantisme ñu ngi koy lié ak question de pauvreté ñu ngi koy lié avec la porosité de nos frontières ñu ngi koy lié avec le chômage endémique des jeunes je pense que ne débat yooyu noonu dañ ko war a soulever parce que gis nañ fi ay réew yoo nga xamante ne jege nañ ñu nit ñi dañuy dem di soutenir djihadistes yi au détriment de leurs propres soldats te lan moo ko waral dañu jàpp ne ñooñu nekk ay soldats souvent dañ leen di noot ñooñu nekk ay soldats souvent dañuy def corruption mooy waral yenn saay ñuy dem sax di leen jàppale au détriment des forces de défense et de sécurité ma jàpp ne genre loi yi buñ ko waree di def kenn neewul waruñu toog ne nañu légiférer sur les questions de terrorisme mais budget programme mu ngi fi UEMOA ba mu ko décidé kañ lañ toog door ko mettre en œuvre ak yeneen am na ay résolution Nations Unies yoo xam ne moo ngi fii kenn laalu ko je pense que ne question bu essentielle bu mel ni bii nga xam ne nit ñi dañu njorti ne dafay laal suñu ay liberté ginnaaw bi état amee responsabilité protéger tous les citoyens noonu la amee responsabilité wax ak bépp citoyen mais waruñu xaar ba dënn yi jug xol yi jug qu'on en vienne aux mains pour pouvoir expliciter le contenu de nos lois parce que les lois une fois votées nous engagent tous waxuma ko nag pour sànni xeer waxuma ko pour xarab dama koy wax pour defar ndax Sénégal ñun ñëpp la ñor ñun ñëpp ñoo bëgg Sénégal ñun ñëpp ñoo fonk Sénégal ñun ñëpp ñoo am responsabilité ëllëg si biir bu ñu paree liñ ñu dénk ñu ne lii ak lii la ñu def waxuñu ko pour nit ñi foog ne dañuy wut buzz bu doon loolu la ñu dem defi leneen ndax ginnaaw assemblée ñun am nañ beneen vie bu assemblée jeexee dañuy dem defi suñu liggéey dañ koy wax pour defar dañ koy wax parce que Sénégal moo ñu ñor te bu réew mi di tàkk kenn du si mucc encore une fois kenn du si mucc du presse du pouvoir du journaliste du imam du kenn jot na nag réew mi ñu mel ni ñoom président Moustapha Niasse nga xam ne ñooy magu réew mi ñu woo pouvoir comme opposition ñu tirer les leçons des événements de mars nekk toujours en venir au mal on va vers l'exploitation du pétrole et du gaz gis nañ fi ay dëkk yu tàkk ñaanaluñ ko sunu réew waaye gis nga liy raam si nag bi la jëm te bés bu fi yegsee ñun ay xale lañ xëy na ñi mag dañuy dem bàyyi ñu fi bugguñu